asalaamaaleykum mbokk internet yu IYAT TV ñoo ngi leen di nuyu di leen ziare ñu ñëwaat fas yéene waxtaan ak yéen ci actualité nationale bi tey nag li ñu bëgg a waxtaanee mooy dialogue bi nga xamante ni depuis 3 avril ba léegi Macky Sall mi ngi wax ni dafa bëgg dialoguer ak force vive de la nation yi. buñ koy wax nag bu ñuy wax force vive de la nation mën nañ ci boole kuréelu politique yi ak kuréelu société civile yi waaye ñu ko ci gën a intéressé mooy kuréelu politique yi leneen li mooy procès yi nga xamante ni tàmbali nañ ko yëkkatiwaat jëmali ko ci leader bu Pastef ndax ñépp xam nañu ni lan mooy jubluwaay procès yooyu ci dialogue bi la ñu bëgg a commencer dialogue bi nga xamante ni Macky Sall mi ngi ko njëkk a wax le 3 avril ci discours am boobu nga xamante ni bi muy souhaité Sénégalais yi bonne fête mooy ci veillu feetu indépendance bi wala boog li ñuy tuddee indépendance ci veille ci veille bi ci la ko Macky Sall njëkk a wax ginnaaw loolu nag ñu tey jii ñu fas yéene waxtaan lan mooy jubluwaayu dialogue boobu nga xamante ni moom la Macky Sall di woote ak ñi nga xamante ni bëgg nañoo jug ngir ni danañ wuy ji Macky Sall ci dialogue boobule. Macky Sall dafa bëgg a dem élection yi nga xamante ni moom moo war a am 25 février 2024 def ci bëgg a participer te ñi mu yaakaar ñu dooleel ko mooy yenn réew yu nekk ci bitim réew yu ci mel ni réew France ak réewum Amérique am na ci réew yoo xamante ne ànduñ ci 3e mandat boobu ndax jàpp nañi ni ay jamono ni ñu demee woon. ba yenn réewu Afrique yi mooy bi après indépendance bi fa parti unique amee woon ñu dem ba si yàgg François Mitterrand ni yenn dëkk yi parti unique dafa xewi léegi ubbi leen langue gi ba ñi bëgg am parti politique ñëpp am parti politique ku bëgg a dem ci ay élection dem ci ay élection loolu bu ngeen fàttalikoo looloo taxoon Abdou Diouf di wax naan jàkka jaa ngi noonu ku mën a noddal am na réew yu ko nangu woon am na réew yu ko bañoon waaye loolu jamono boobu France daa demoon ak yenn réew yi ba xam ni parti unique dafa xewi jamono ji jël na réew yi tàmbalee dund tuuti démocratie xëy na bu dul démocratie totale sax mais dañoo dund tuuti ci démocratie ñu dem ba jamono ji ñu toll nag ñoom ñi daan soutenir 3e mandat yi ndax ñëpp bu ngeen fàttalikoo dégg ngeen fi Idriss Déby toogoon na fi wax ni moom bëggoon naa dem bi mu defee ñaari mandat waaye France ñoo ne ko mu def 3e mandat ñëpp gis nañu ni li am Côte d'Ivoire te Côte d'Ivoire googu sax dinaa ci dellu siwaat tey ngir comparer ñaari situation bi am fii ci suñu réew ci jamono ji ak li amoon ci Côte d'Ivoire daaw Côte d'Ivoire ginnaaw bi Alassane Ouattara waxee ni tànnoon na Amadou Gon Coulibaly mi nekkoon premier ministre am ngir mu nekk candidat ci élection présidentielle yi nga xamante ne moo waroon am 2020 Amadou Gon Coulibaly faatu mu ni léegi mooy présenté wu léegi réewum France jàppale ko ci moom tamit ngir Alassane Ouattara présenté wu waaye bi ñu gisee li am Côte d'Ivoire ak ginnaaw Alpha Condé bi mu forcé 3e mandat li nga xamante ni moo am Guinée ndax Alpha Condé jugee woon na Seydou Dalein Diallo même bu koy gagné ci ay élection mu ñëw fa ñoom ñu continuer seen ay relation ak réewum Guinée moo leen gënal benn militaire kee forcé def 3e mandat benn militaire ñëw fa jël pouvoir bi te xamuñ kañ la fay jugee loolu tamit moo am Mali ginnaaw bi nga xamante ni militaires yi jël nañ pouvoir bi ginnaaw bi ñu doon soutenir ñoom IBK tey bi militaires yi jëlee pouvoir bi lañ fa doon mënatuñ ko faa am waaye bu doon IBK dañ ko gagné ci élection beneen civil ñëw xëy na liñ mënoon am ak IBK sax danañ ko mën a am ak civil boobule loolu moo am réewum Burkina Faso ak capitaine Traoré bi nga xamante ni ginnaaw bi fa Damiba jëlee Kaboré moom mu ñëw jëlee fa Damiba loolu tamit moom fa am ndax réew yi ma tudd yëpp mooy Mali mu réewum Burkina Faso militaires yi bi ñëwee ci pouvoir bi yi ñu njëkk a def mooy na fa armée française génn te civil yi fa nekkoon waxuñu woon loolu kon yooyu yëpp expérience yooyu yëpp France dund ci at yi ñu génn looloo tax réew yooyu pareetu ngir soutenir 3e mandat
Macky Sall nag lenn la bëgg a gëmloo ñi muy woo ci dialogue bi ndax ñun fii suñu réew dañuy wax naan waxtaan balaa neex ñaar ñiy waxtaan kenn ko ne force nga mu bàyyi dara. Macky Sall nag li mu bëgg a gëmloo ñi muy woo di leen dialogue ñi muy woo dialogue rawatina Khalifa Sall mooy waa taxaw ak waa parti démocrate sénégalais mooy yéen am naa fu ma leen téye mooy seen nekk candidat ci sama loxo la nekk. ndax nag noonu la demee ndax bu doon li Wallu ak Yewwi am ci ay député assemblée nationale mat na 83 députés te ñu ànd bu sincère mën nañoo modifier code électoral bi waaye loolu tamit ñëpp xam nañ ni Wallu ak Yewwi li ñu am ci ay député mutul 83 te Benno Bokk Yaakaar am na 82 ak député réew mi boobu nga xamante ni génn neen député non inscrit la te kooku xam ngeen ni leader am nee na d'accordul ci amnistie kon fi mu ne nii bokku Karim Wade ak bokku Khalifa Ababacar Sall ci loxo Macky Sall la nekk force nag mu woo leen ci dialogue ni leen da ngeen may bàyyi ma bàyyi leen da ngeen may bàyyi ma présenté wu yéen tamit ma bàyyi leen ngeen présenté wu wala boog bu xamee ni candidature am boobu mu bëgg ñi nga xamante ni ñoom la jàpp ni ñooñu buñ nekkee ci ginnaawam rek mën na koo am mu yenn réew ci bitim réew yi ci mel ne France ak Amérique mu ne leen léegi mën naa leen a bàyyi ngeen présenté wu waaye ci kaw ay conditions yi nag mooy bis bu ngeen ma bàyyee bis bu ma leen bàyyi ngeen présenté wu ginnaaw ngeen présenté wu yi ku ci mën a gañe du ngeen ma topp du ngeen topp sama entourage di ngeen ma bàyyi ma dem ci jàmm ak salaam. dialogu Macky Sall bi loolu moo ko waral ci jamono ji ñu toll waaye nag li tax ma doon tudd réewum Côte d'Ivoire daan dinaa comparer lii am fi suñu réew ak li amoon Côte d'Ivoire daaw mooy maa ngi fi doon wax benn bis di wax ni réewum Côte d'Ivoire booy wax politique gu réewum Côte d'Ivoire boo nee 1960 ba 1992 boo nee politique gu Côte d'Ivoire mënoon nga ko résumer ci ñeenti nit ñi wala juróomi nit mooy Félix Houphouët-Boigny bi ko jiite woon Alassane Ouattara bi nekkoon premier ministre Henri Konan Bédié bi nekkoon président assemblée nationale ak chef d'état-major mooy Robert Guèye nga ñëw ba ci atub 1992 jëm 2000 1992 ba 2002 ñi politique gu Côte d'Ivoire mën nga ko résumer ginnaaw ba 1992 bi Félix Houphouët-Boigny faatoo mën nga di politique gu Côte d'Ivoire 1992 ba 2002 boo ko doon résumé Alassane Ouattara la bi nga xamante ni bi Félix Houphouët-Boigny faatoo écarté nañ ko ci pouvoir bi ak Bédié bi jëloon pouvoir bi ak Robert Guèye chef d'état-major bi ak Laurent Gbagbo opposant waaye bu ñëwee ba 2002 booy waxaat politique gu Côte d'Ivoire 2002 ba 2023 boo ko doon résumé ci ñeenti nit wala ci ñetti nit sax mi ngi nekk ci diggante Alassane Ouattara bi nga xamante ni jamono 2002 opposant la woon ak Guillaume Soro bi nga xamante ni rébellion bi juddu woon ci loxoom la nekkoon ak ki nga xamante ni moom mooy Laurent Gbagbo bi doon gouverner li may wax fàttali li tax may fàttali lii mooy kon diggante 2002 ba 2023 mooy 20 ans yi wala 21 ans yi politique gu Côte d'Ivoire kenn mënu koo wax te doo ci tudd ku ñuy wax Guillaume Soro ndax ci diggante boobu ginnaaw 2002 rébellion bi amoon nekk na fi chef rebelle ministre de la défense premier ministre président assemblée nationale te ñépp xam nañ ni crise post électorale bi amoon foofu la ci Côte d'Ivoire en 2010 Alassane Ouattara benn xaritam wax na ko ci biir crise bi daa ne ko doole ji Guillaume Soro moo ko yor te ñépp xam nañu force yi mu jiite woon ak njàpp ndalu réewum France ñoom ñoo capturé woon Laurent Gbagbo kon kenn mënu fee amal dialogue bu crédible ci réewum Côte d'Ivoire ci 20 ans yi ñu génn te Guillaume Soro toogul ci taabal ji waaye politiciens professionnels yi mooy Ouattara muy Gbagbo muy Bédié dañoo amal benn dialogue amal benn complot politique contre Guillaume Soro ndax nañu ko écarté ñoom ñuy wër di séq pouvoir bi bu kii demee keneen ñëw looloo tax ñu amal dialogue bi ñu amal
ndax mënoo ni da ngay topp justice Guillaume Soro bàyyi Laurent Gbagbo lu loo mën a reprocher Guillaume Soro rek mën nga ko reprocher Laurent Gbagbo. kon dialogue boobu ñu defoon ci 2022 bi nga gis Bédié taxaw nga gis Ouattara taxaw nga gis kii di Laurent Gbagbo taxaw ñu ne amal nañ dialogue national bu Guillaume Soro bokkul ci réewum Côte d'Ivoire amul crédibilité ndax nag ki gën a fës wala boog boo doon lum ñett ñi gën a fës ci politique gu Côte d'Ivoire ci 20 ans yi ñu génn doo ko ci génne. kon Macky Sall bu ñuy wax génie politique la mësul nekk génie politique mais li muy def mooy mimétisme ak toppandoo. day gis benn affaire xew fële am na benn célèbre enquêteur ivoirien bu doon wax naan Macky Sall Alassane Ouattara moo koy inspiré mais boo xoolee li Alassane Ouattara def mooy amal ab dialogue écarté Guillaume Soro tëgg benn complot politique sax mën nañ ko tuddee noonu contre Guillaume Soro moom mu amal ko ak Gbagbo ak Bédié loolu la Macky Sall di jéem a amal fii Sénégal amal benn dialogue ak politiciens professionnels yi nga xamante ni li ñu bëgg mooy ab complot politique contre Ousmane Sonko moom mooy dialogue bi nga xamante ni moom la ñu bëgg a amal ndax yéen ñëpp dégg ngeen parti démocratique sénégalais nee na dana wuyu ci dialogue bi waaye bu leen fàttali ko bi ñu génnee ci présidentielle yu 2019 yi bi Macky Sall wootee dialogue national parti démocratique sénégalais du ñu dem ci dialogue boobu lan moo changé diggante 2019 ak 2023 lan moo fi ci changé loolu yaakaar naa sénégalais yépp gis nañu ne amul dara loo xamante ni soppeeku na fi ci diggante boobu ak léegi kon bu fi Macky Sall wëlbati ko di insister ni dafa bëgg a dialoguer te képp koo xamante ne da nga bëgg a dialoguer ngir indi jàmm ci dëkk bi kooku munta jàpp lu mat juróomi téeméer ci ay nit dugal leen ci kaso bi ki ci gën a fës nga xamante ni dëkk yi nga xam dafa am guerre barki démb maa ngi fiy tudd réewum Soudan waaye réewum Soudan fan yi ñu génn dañoo amal cessez-le-feu ngir may ñi nga xam réew yi nga xamante ni bëgg nañoo génne seen ay doomu réew Soudan ñu may leen ñu génn seeni doomu réew ci réewum Soudan ginnaaw réew yi am guerre sax ñoom ñooy mën a amal yooyu ak di bàyyi ambulance yi ñu jàll ñi nga xamante ni dañoo bëgg a faju ji sax ñu leen di bàyyi ñuy faju ji ginnaaw réew mu nekk ci guerre moo mën a def loolu waxuma la réew boo xamante ni jàmm ak salaam doomu moo fa am réew moo xamante ni jàmm ak salaam képp moom moo fa am réew moomu jàmm ak salaam am nag ci nga gis ci kaso bi ñu jàpp benn jigéen lan lañu ko jàppee ñu ne da ngaa déposé woon marche préfecture ginnaaw marche boobu itinéraire bi ngeen waxoon ni fa ngeen di jaar da ngeen a jaar feneen fu bukkul ak fi ngeen waxoon ni fa ngeen war a jaar ñu jàpp kooku tëj ko ci kaso bi mu am xale bu muy nàmpal ñu koy jëlee Tiwaawan di ko yóbbu Thiès mu di ko nàmpal kooku naan daa bëgg a dialogue daa bëgg jàmm loolu la def jàpp ay nit tuddee leen force spéciale dugal leen ci kaso bi te amoo ci benn preuve ñu tëdd ci kaso bi kooku nee na daa bëgg dialogue daa bëgg jàmm ki nga xamante ni mooy convoqué ay opposant mooy convoqué sax ab opposant barricade këram maa ngi doon wax sànq naa Macky Sall li muy def du xam-xam mais mimétisme la ak toppandoo te bu doon toppandoo sax lu baax ñu mën ko nangul mais heure day fekk dictateurs yi li ñuy def loolu lay toppandoo maa ngi doon wax sànq dialogue bi amoon réewum Côte d'Ivoire ni ñu écarté Guillaume Soro loolu la Macky Sall di essayer fii ci Sénégal waaye tamit ni muy barricade kër Ousmane Sonko loolu Alpha Condé moo ko daan def Cellou Dalein Diallo Alpha Condé moo ko daan def présidentielle yi nga xamante ni moom moo fa amoon 2020 yéen après présidentielle yi rek mu barricade kër Cellou Dalein Diallo ba njabootam lu ñu lekk sax mënuñu woon a génn pour dem jëndi ko loolu la Macky Sall di jéem a def ak Ousmane Sonko kon li ma fi li wax yépp ki ne daa bëgg jàmm moom moo koy def loolu kon jàpp naa ne Sénégalais yépp leer na seen bopp Macky Sall dafa bëgg lijjanti boppam mais amul benn yoon boo xamante ni nit ki bëgg na jàmm li mu jàpp ni nag assurance yi nga xamante ni bëgg na ci dialogue bi bëgg na ko ci am ñu assuré ko que ne moom même bu fi jóge woon sax kenn du ko topp
Macky Sall mënul am assurance ndax nag waxuma la opposant yi mais ku bokk ci moom sax bu ko remplacer woon wóoru ko ni ko dana am assurance totale que ni kenn du ko topp ndax nag loolu réew Mauritanie bi ñu dendal ki fa nekk président de la république tey mooy Mohamed Ould Ghazouani ki mu remplacé mooy Abdoul Aziz Ould Ghazouani ministre de l'intérieur am la woon Abdoul Aziz moo ko jàppale ba mu jël pouvoir bi ba mu jëlee pouvoir bi tey ma nga ne da ko yóbbu résidence surveillée ni ko da nga am ay luubal yoo defoon ci contrat yi nga signé woon ci pétrole bi nangam ak nangam ba tey jii Abdou Aziz mi ngi ci résidence surveillée te ki nga xamante moo nekk président de la république tey moom moo ko jàppale ba mu nekk président ministre de l'intérieur am la woon ci ay jamono kon Macky Sall mënul am assurance mënu ko am ci ñi mu àndal mënu ko am ci opposant yi loolu nag bu dee loolu la jàpp dañu ko war a assurer dëgg-dëgg ku deful dara jërul ngay tiit bay soxla ku la assurer loolu moom moo am ci dialogue bi kon lii du dialogue benn mascarade la Macky Sall bëgg a organiser bëgg nag ku ko légitimer li nga xamante ni moom la bëgg a def te loolu nag jàpp naa ni benn askan du ko nangu rawatina nag askanu Sénégal lii nag mu bëgg jàpp naa ne fii ci Afrique am na ay exemple yu fi nekk mooy am na exemple bu Mohamed Youssoufou bi nga xamante ni moo nekkoon Niger ak Muhammad Buhari bu dee li ñooñu def la bëgg a def ah alhamdulilah na ko def mais bu dee li Alpha Condé def tamit la bëgg a def loolu sénégalais yi ñu ngi koy xaar ndax nag li ko tax mu nekk président de la république loolu moo war a tax mu mën fee jóge mooy constitution bi mu sukkandiku ba nekk président de la république constitution boobu la war a sukkandiku ngir organiser ay élections yu jaar yoon loolu nag donte nekk sénégalais yi amuñ ci benn yaakaar ndax révision exceptionnelle yi nga xamante ni am na ñu def ko mu waroon a am ay révision ordinaire ginnaaw après mu am révision exceptionnelle révision ordinaire yi amut révision exceptionnelle yi mu def ko 1 mois wala boog sax lu matul 1 mois loolu tax sénégalais yi amuñ benn yaakaar ci li nga xamante ni moom la Macky Sall nar a def leneen li mooy procès yi nga xamante ni keroog le 17 avril bi nga xamante ni doon nañ paraxe ngir amal procès en appel bi ñu ni renvoyé nañ ko ba le 8 mai keroog ngeen dégg ni jàpp nañu procès boobu nga xamante ni depuis mars 2021 ba léegi ñi ngi fexe nu ñu liquider Ousmane Sonko waaye nag depuis février 2021 ba léegi gis-gisu régime bi wala seen bëgg-bëgg sax février 2024 février 2021 seen bëgg-bëgg moo nekkoon tëj Ousmane Sonko ci kaso bi waaye nag bi ñu demee février 2021 bi ñu demee ba xam ne loolu mënatut a nekk ndax gis nañu événement yu mars 2021 yi ñu ne léegi kii kenn mënatu koo tëj ci kaso bi ndax juróomi fan yi mu nekkoon section de recherche gisoon nañ fi réew mi tolloon léegi ñu ne ginnaaw léegi tëj ko kaso mënatul nekk nag léegi nañu fexe yàq casier judiciaire boobu du mën a présenté wu ci benn élection fii nag suñu réew dañuy faral di wax ni état kenn du xeex ak moom wala kenn mënta xeex ak moom wala képp koo xamante ni état daf lay fexeel mënoo cee mucc waaye sénégalais yépp bu am xel di xalaat xam nga ni bëgg-bëggu régime bi février 2021 moo nekkoon tëj Ousmane Sonko ci kaso bi loolu nag réussir na ko wala réussir ko ñun ñëpp xam nañ ni réussir ko bañ ci jugee ba léegi diggante mars 2021 ba tey jii ci avril wala mai 2023 lan moo nekk seen bëgg-bëgg diggante ñaari at yi ñu génnal lan moo nekk seen bëgg-bëgg mooy yàq casier judiciaire bu Ousmane Sonko loolu am nañ ko wala amuñu ko loolu tontu bi mooy déedéet amuñu ko ndax mënuñu ko tëj mënuñu yàq casier judiciaire li leen ko tere woon def nag diggante mars li leen tere woon a man ñu tëj ko kaso mars ak février 2021 boobu ba léegi li tax mënuñu yàq casier judiciaire li leen ko mën a teree def loolu moom moo leen koy mën a teree def ba 2024 ba février 2024 ndax nag ñu bëri dañuy faral di wax naan ñenn ñi naan patriote yi engagement bi ñu amoon amatuñu ko beneen bi ñenn ñi di wax naan dañoo sonn ñu naan di comparer mars 2021 ak jamono ji ñu toll mars 2021 ak jamono ji ñu toll benn mooy bokkuñu contexte yi bokkuñu ndax mars 2021 li waraloon combat bi moo di Ousmane Sonko dafa nekkoon ci loxo takk der
bis bu patriote yi xeexoon benn bis wala sénégalais yi épris de justice yi buñ xeexoon benn bis rek dakkal combat bi Ousmane Sonko dañ koy yóbbu rëbës wala ñu yóbbu ko sébi xotaan looloo tax ñu xeex juróomi fan wala juróom benn fan ngir ñu mën ko libérer waaye diggante boobu ba léegi nag xam nga boobu maa ngi wax ne objectif bi tëj ko woon tëj ko kaso la woon boobu ndax boobu mi ngi woon ci seen loxo nekk ci garde à vue boobu objectif bi mooy génne Ousmane Sonko ci seeni loxo waaye léegi nag ñoom seen objectif lan la mooy yàq casier judiciaire am patriote yi tamit lan moo nekk seen objectif ak sénégalais épris de justice yëpp lan moo nekk seen objectif mooy bis bu procès amee nañu xeex wàcc ci mbedd mi résister ba bis boobu moom du am benn verdict bu koy teree bokk ci élection yi ñooñu nag bu ñu defee loolu mooy xeex ba bis boobu condamnation bu koy teree bokk ci élection amul dañuy jàpp ni ñoom réussir nañ seen mission dem nekkat ci la ñu nekkoon ba bisu procès ñëwaat loolu moo wutale jamono ji ñu toll ak mars 2021 kon lii di am nii régime bi ñoom xam nañ ni peuple bu taxaw moo ngi ci leneen peuple bu taxaw mi ngi ci mais loxo yàlla mi ngi ci ndax nag ñoom li ñu nasoon mooy ba ñuy jox enquête bi Seydina Omar Touré jàppoon nañ Seydina Omar Touré dina leen defal lu ñu bëgg loolu amul beneen bi Ndeye Khady Ndiaye bi nga xamante ni ci salon la Adji Sarr doon liggéeyee jàppoon nañu ni bu ñu ko jëlee jox ko xaalis dana nangu daal leen di defal li ñu bëgg loolu amul jàppoon nañu médecin bi nga xamante ni tamit moo consulté Adji Sarr jàppoon nañu bu ñu ko waxee li ñu bëgg dana leen ko defal ñoom ni ñu ko bëggee yooyu yépp amu ci loolu boo ko xoolee ci côté boobu nga xamante ni lii mbiru suñu borom mi ngi ci leneen li nag moom mooy askan boo xamante ni taxaw nañ espoir bi nga xamante ni am nañ ko ci benn leader politique jàpp nañu amul justice wala pouvoir boo xamante ni mën naa taxaw ngir tere leen seen bëgg-bëgg boobu am te nag lii di am mooy convocation heure bu amee nit ñi di génn di gunge ab leader politique ñàkk gu ñu ñàkk yaakaar ci justice moom moo ko waral ndax nag justice bu jaar yoon moo am fii ci suñu réew ni justice yi nga xamante ni ñoo am ci réew yi démocratie yi am dëgg-dëgg leader politique bu ñu fi convoqué nit ñi dañuy xëy ñi war a liggéey dem liggéey ñi war a jàng dem jàngi bërki démb yéen a ngi gis réewum France ndax gis ngeen manifestation yi fa amoon ci réforme des retraites bi ba Macron forcé ko jàllale ko daal di promulguer loi bi xam nga Macky Sall mi ngi woote dialogue di yaakaar ne moom heure bu wootee dialogue dañu ko war a wuy si bay wax sax di wane arrogance bu mat sëkk di wax naan ku gedd sa yaay aaye Macron bi mu forcé promulguer loi bi woo syndicaliste yi nga xamante ni ñoo jiite woon combat bi ci réforme des retraites bi mu woo leen dañ ne ko yow duñ dialogue ak yow ndax yow da ngaa forcé jàllale réforme des retraites bi te amul benn consensus nee nañ la baaxul nga dem jàllale ko kon boog amuñ li ñuy wax ak yow kon Macky Sall daa defoon lu ko neex ci L29 bi ak L30 bi kon boog daa defoon lu ko neex kon force vive de la nation yi amuñ lu ñuy dialogue ak moom mi ko defoon na ko changé mu jeex tàkk waaye li tax ma doon wax sànq ci réforme des retraites boobu sax ndax démb ñëpp xam nañu démb la woon finalu Coupe de France te Coupe de France président de la République day dem Stade de France teewee final bi Macron waree ñëw foofu ci Stade de France ñi dëkk foofu dañ doon wax ne dañuy manifester ci alentour stade bi préfet bu pare aaye leen ko ni leen du ngeen fi manifester justice daal di wax préfet bi ne ko li ngay def amoo ci benn droit ñi bëgg a manifester jox naa leen sañ-sañ ngir ñu manifester démb dañoo manifester ci alentour stade bi wax Emmanuel Macron ni ko d'accord benn yoon ci réforme des retraites bi nga xamante ni forcé nga jàllale ko daal di promulguer loi bi loolu mooy justice bu jaar yoon justice bu jaar yoon bu amoon fii ci suñu réew kon opposant bu ñu fi convoqué wala ku fi am problème ak justice dañu lay bàyyi nga dem nga xam ni foofa droit dong lañ fay wax du am benn parparloo waaye nag fii xam nañ ni fii ci suñu réew loolu amu fi kon boog taxawaay yi nga xamante ni moom mooy yàgg a am loolu képp moo mën a tax démocratie di continuer di siggi fii ci Sénégal ndax nag acquis démocratique yi Sénégal am yépp jóge ci parti unique
ba egsi fii mu egsi nii ay nit ñoo ci xeex, ay nit ñoo ci def liñ ci war a def. kon bokk jàpp nañu ne amul kenn koo xamante ni war ngaa mën a nasaxal acquis démocratique yooyu nga xamante ni suñu réew am na ko. bu doon da ngaa xeex ci acquis démocratique yooyu sax wuruñu la ko may, rawatina bi nga xamante ni mosoo mane yow benn combat démocratique fii ci suñu réew ba pare bëgg a delloo ginnaaw démocratie boobu nga xamante ni ay nit def nañ ci lu ne ngir démocratie boobu am. kon bokk lii mooy bëgg-bëggu Macky Sall, mooy bëgg a organiser ab mascarade, bëgg a wut ku ko légitimer. lii di am nii nag procès yi ñuy wax ni sax bis bu Ousmane Sonko ne woon nangu naa dem wuy ji Macky Sall ci dialogue bi, ñu ne procès yi amatul, dàq nañ ko ba beneen yoon. kon boog jéem koo forcer mu ñëw ci table bi ngir dialoguer ak moom képp moo tax ngeen gis ñu yëkkatiwaat procès yi, mais lu tege fenn. ndax fee bu dee dossier bi nga xamante ni moo njëkk mooy dossier wu Mame Mbaye Niang bi, dossier boobu cour d'appel ñaata dossier ñoom ñoo fa nekk yoo xamante ni yii am nañ fa juróomi at, yii am nañ fa juróom benni at, yoo xamante ni kenn laalagu leen. tey cour d'appel ñu yóbbu ko ñu àtte première instance 30 mars, nga ni da ngay programmer appel bi le 17 avril, après nga ni renvoyé waat nga ko ba le 8 mai. kon gis nga parax di ci amee, lii du droit, lii politique la. combat politique nag réponse politique kese loolu moo ci am. bu dee beneen procès bi mooy jàpp naa ni képp ku mën a seetal Sitor Ndour waroon ngaa mën a classer dossier bi bu yàgg, waaye nag xam nañ ne Sitor Ndour APR la bokk. Ousmane Sonko nag moom moo nekk principal opposant bu Macky Sall. kon loolu képp day gën a firndeel que ne justice amu fi, mais lii fi am moom leneen la ñu koy tuddee, waaye du justice. lii nekkul combat judiciaire mais combat politique la na. combat politique nag kenn du ko gañee ci tribunal, mais ci mbedd mi lañ koy gañee. loolu nag liy waral nit mën ko gañee ci mbedd mi nag moom mooy li nga xamante ne droit constitutionnel la, muy résistance. te Macky Sall yaakaar naa ñëpp mën nañu sukkandiku ci ay waxam ngir lim fi waxoon 22 juin 2011 kane jàmmaarloo ak nguuru Wàdd mënul ñàkk, waaye bu demee bay am sax, bu demee bay am armée bi nañu far ci côté population bi. xeex ak nguuru Wàdd mënul ñàkk, waaye bu demee bay am sax armée bi nañu far ci côté population bi. kon jàpp naa ni lu nguuru Wàdd doon def ba mën koo wax loolu rek, Macky Sall mu ngi def lu ko pire. ndax nag Wàdd lu ko waay mën a wax, ndax man ku ma xam ni man d'accorduma ak Abdoulaye Wade, lu ci ëpp d'accorduma ak Abdoulaye Wade. mais nag bëri na ay acquis démocratique yoo xamante ne Sénégal am na ko, Abdoulaye Wade moo ko xeex. bëri na ay avancées démocratiques yoo xamante ni bi mu ñëwee ci pouvoir bi amal na ko. côté boobu Abdoulaye Wade mën nañ ko ci mën nañ ko ci sant bu baax a baax. waaye bu dee ci Macky Sall vraiment ci moom la ñu gisee ngay éliminer sa ay principal opposant ginnaaw bi mu ko defee ci Karim Wade ak Khalifa Sall, loolu tax mu ni jàpp ne mën na ko def ci Ousmane Sonko. loolu nag loo xamante ni bëgg nga ko def mars wala février 2021 ba tey ji avril mai 2023 mënoo ko réussir, 2 ans mënoo ci réussir loo xamante ne état bëgg na ko. jàppal ni kon loolu nga bëgg àndut ak bëgg-bëgg population bi. kon boog ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jox rendez-vous ba beneen yoon. jërë ngeen jëf.